xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye di akub activiste waaye tamit daal di nekk akub leader ci parti bii di Pastef fësal na ay kàddu daal di tontu kàddu yi nga xam ne moom la kii di El Hadji Ousseynou Diouf daal di fësal ci bés bañ daan teeru gayndewu équipe nationale yi daal di wax que ne moom ak Youssou Ndour ñoo mag état ba ñuy liggéey ak ba ñuy tekki boobu autorité yu bees yi tabaguñ leen ci boppu réew mi donc nañ ànd ak dal ginnaaw nag boo ko kii di El Hadji Ousseynou Diouf yëkkatee kàddu yooyee kii di Bayna Gueye daal dina ko ciy tontu kii di Bayna Gueye ne El Hadji Diouf benn mérite rek la daal di am te moom mooy que ne bu soloon maillot équipe nationale bu Sénégal da ci daan joxe ba jeex waaye ne à part loolee benn njëriñ kii di El Hadji Ousseynou Diouf amu ko. ne El Hadji Ousseynou Diouf kenn mënu fay joxoñ akub hôpital kenn mënu fay joxoñ akub école de foot kenn mënu fay joxoñ benn infrastructure ne moom moo ko fi daal di samp ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di El Hadji Ousseynou Diouf ginnaaw ba mu nekkee woon ci digg ndëndam naan la fi nekkee woon ak di daan traîner ci boîte de nuit yi di daan wax ku génnee dërëm ma daal di lay jox 500 000 wala 1 million waaye ne ku gën a daal di tuuti ci génération Sadio Mané bi daal di bokk ci équipe nationale bu Sénégal ne moo ëpp njëriñ kookee di El Hadji Ousseynou Diouf jëmale ko ci réewu Sénégal. ne kii di Krépin Diatta daal di nay tabaxal waa Ziguinchor akub ngandam centre seen biir hôpital bu fa daal di nekk. ne kii di Sadio Mané tabaxal na hôpital école tëli station waa dëkkam bii di Bambali. ne kii di Kalidou Koulibaly donte akub bii nationaux la. waaye dem na ba ci village natalam daal di leen fay tabaxal akub ngandam hôpital waaye ne kii di El Hadji Ousseynou Diouf min def bu yeewoo ci réewu Sénégal mënu laa joxoñal benn infrastructure bu mu daal di tabaxal jëmale ko ci askanu réewu Sénégal donc ne kookee à part lim joxe ci terrain bi amul benn njëriñ jëmale ko ci askanu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.